ci situation finale bi je pense que ñu xaw a dal dem ci ak dal xaar loolu lan lay joxe et que ñu retenir man souvent damay wax ni ñuy retenir toujours lu gën a positif li gën a positif mooy Maroc jig nañu parce que fa ne gañewaat nañ fa Coupe d'Afrique beneen affaire bi mooy bi ñu yegsee teranga bi ñu woon xëy na nag à la fin ñoom dañu bëggoon gagner coupe bi parce que ñoom mënuñu woon dans leur imagination kenn mënu leen woon gëmloo ni leen coupe bi du fa rester li am yëpp ci cadre boobu la et que le reste ñu def ko ci cadre fait de jeu et ñu xaar ba xam suba lan la mbir yi di joxe te je pense que fédération def nañu benn ligne de défense bu am doole parce que am na fii des avocats yoo xam ni man jàpp naa ni bu fekkente ni fédération boole na seen doole Sénégal war na même bu amee ay daan war nañ ko mën a wàññi tout de suite je pense à maître Guédel Ndiaye qui connaît très bien koo xam ne la duñ ko présenté te ak ñeneen ak ñeneen maître Seydou Diagne ak ñeneen ak ñeneen gënuma leen xam et je pense que war ngeen voilà exactement beneen affaire bi wax mooy man damay sant yàlla di kontaan ndax quand même mission bi ce fut une belle expérience pour man parce que man j'ai fait je vais faire bientôt 30 ans de métier taman ku ma xam ci journalisme sportif nga ma xam mais c'est la première fois ma dem Coupe d'Afrique yàlla ren la ko dogal. dem indi coupe bi. waaw bon voilà une première ma gagné Coupe d'Afrique bi. c'est une belle expérience au départ bi may dem j'allais vraiment vers l'inconnu. Yàlla def na xëy na lu gën ñu gagné Coupe d'Afrique bi. ma ciy sant yàlla di gërëm. waa RTS responsable RTS yi commencé ko ci directeur général bi ak ñi ci topp ñëpp ba confiance bi ñu am ci man ba yaakaar ni man war naa dem bokk ci ñuy défendre parce que RTS aussi dafa demoon compétition ah dañu demoon pour défendre couleuru RTS donc mu nekkoon sas bu rëy ma sant yàlla bi ñu si bokkee dem def suñu kéemtulaay kàttan fexe rek sénégalais yi xam li nga xam ne mu ngi xew si Maroc ma yaakaar ni satisfaire nañu ci à la limite du possible quoi li nga xam ne moom la sénégalais yi doon xaar si ñun vraiment merci beaucoup merci sama wujju bu ñaawul bi ma jox kàddu gi koo xam ne moom waxagul ba léegi muy Diobass moom moo nekk ci borom digital moom moo ñu defal borom chiffres yi ak borom ambiance bi. waaw François di leen jaajëfal bu baax vraiment je pense que l'essentiel a été dit premièrement di féliciter ñi nga xamante ne mooy suñu lions yi vraiment équipe bi ak ñëpp macha allah di féliciter équipe RTS bi nga xam ne ñoo nekkoon Tanger li nga xamante ne mën nañ ci yokk rek mooy di jaajëfal bu baax a baax ñun suñu téléspectateurs suñu followers yi mais aussi suñu auditeurs yi parce que tey je pense comme ni ko Assane waxee suñu demee ba am ci li nga xamante ni moo toll ci 93 millions de personnes yoo xamante ne ñoo leen suivre sans compter li nga xamante ni mooy les données satellitaires yi nga xamante ni jotaguñ ci parce que yooyu aussi tamit comme nañ ko tëggee pour ñu jot si nekkul loo xamante ni lu gaaw la mais tamit vraiment ñi ngi félicité bu baax a baax ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo suñu téléspectateurs suñu followers yi parce que aussi li nga xamante ni moo nekkoon blocage bi je pense que tey ñëpp gis nañ ko mooy que ren on a parvenu à regarder li nga xamante ni mooy match yi à travers la chaîne YouTube te loolu je pense que mosul woon am loolu aussi c'est l'occasion vraiment de féliciter la direction générale ci démarches yi nga xamante ni def nañ ko depuis boobu mu nekkoon loo xam ne aussi am na solo parce que aussi tamit Sénégalais yi dañu ko yàgg demandé suñu followers yi dañu ko yàgg demandé muy comme ni ngeen koy gisee chiffres yi nga xamante ñu leen ko woon à l'antenne muy loo xamante ni depuis aussi il faut préciser que ni sur les 52 matchs on avait droit que li nga xamante ni moom mooy 33 matchs yoo xamante ni moom la ñu leen diviser donc tamit suñu borom si defee ñuy mën a yegg si record boobu noonu nañ xam ni suñu followers ak suñu téléspectateurs ñoo si jàpp Aziz si vous permettez mën na si ñëw vite fait si li nga xamante ni mooy suñu site internet bi 340 000 demoon nañ fi di seetaan li nga xamante ni moom mooy match bi suñu ñëwee ci seen X bi maanaam Twitter bi ñëw li nga xamante ni toll na si 2 millions maanaam 1 million 900 et lu teg li nga xamante ni mooy Facebook bi dem nañu ba si 62 millions parce que aussi tamit nekku doon fu ñu doon seetaanee match mais ci li nga xamante ni ñu ko doon publier mu nekk continue CAN ñu koy mën di xool foofu mu nekkoon mu yëg bu benn 66 millions ci page TikTok bi aussi tamit dañu fa doon def yenn direct yu mel ne yenn magazines yi ou bien plateau avant match yi ñëw na ba ci 6 millions Instagram bi ñëw na ba ci 2 millions seen YouTube bi ñëw na ba ci 17 millions muy loo xamante ni matchu Sénégal yi kese la ak li nga xamante ni mooy plateau suñu kaan ak li nga xamante ni moom mooy Mahaban mu toll ci 93 millions yoo xamante ni tey ñoom ñoo doon suivre aussi juste pour les 33 matchs ñu ne jaajëf bu baax a baax. félicitations kon loolu mu nekk liggéey bu am solo comme ni ma ko waxee sànq tamit li ñu war a wax yëpp ci campagne bi moom bëri na. xam naa dinañu continuer topp aussi li nga xam ne mooy les conclusions de la réunion de la CAF mais comme suñu kilifa gi
moo ubbi woon waxtaan bi muy Xaali Seck kon ñu jox ko kaddu gi rek mu daal di wax kaddoom bu mujj waaw def ñaan daal. jërëjëf Françoise jërëjëf tamit yéen ñëpp ndax woote ñu wuy si la dafa neex ndax fi mu nekk nii guddi na 1 heure manqué na tuuti ngeen bàyyi seen nelaw bàyyi seen itte ngir jëmmi RTS te boobu ba tey itam bi ñu tàmbalee kan bi ba tey ngeen ànd ak ñun ci ñi gis ak ñi gisul loolu lu rëy la ci ñun ndax ab sag la ci ñun te it nag doon na loo xam ne itam mandargaay cofeel gu ngeen am ci ñun la loolu nag kilifa ak RTS ne woon na bu ñu yegsee fii ñu xamal leen ko waaye ci li ñuy mujjee rek mooy jaale ñi nga xam ne ñoom seen wéyjur bàyyeekoo fi ku ci mel ni Oulimata ak ku ci mel ni Kalidou ak ki nga xam ne ni itam daanaka supporter su Sénégal la woon te itam mu ñàkk bakkanam foofee ca réewu Maroc ñaan suñu borom yóbbu leen ci Firdawsi ñuy sant bu baax nag yéen ñi nga xam ne yéen ñenn fi nekkoon ëllëg doon na bés boo xam ne xëy na mën na stressant ci ñenn ñi waaye nag dafa am loo xam ne ni as gor moom day gore rek la wat a def nañ ko lañ mat a wax nañ ko yoon nag dafa am atte am ñoo xam ne itam ñoo koy jëmal ni ko ancien arbitre Malang waxee dañ ci jàng lu bari ndax nit ki itam ni mu mel rek lay wane fa mu nekk mën ngaa jàng ba naan kayit boo bëggee doon ab tapalekatam njublan kenn mun la koo teree doon mën ngaa ñàkk jàng itam ba sa àll wa kawee fenn fi waaye bu la suñ borom bindee yenn jikkoy maxaru ak maandu ak jox nit war ma itam loolu allah kulli alin tu vas rester en tangence avec la droiture loolu nag ci doomu aadama lañ koy def dañuy ñaan nag suñ borom defal ñu jikko yooyu ëllëg lii am lu ci mën di am ngor la ñu xamee Sénégal dignité lañ ko xamee waaye am fulla ak fayda ndax lii nag dafa den wenn saan woo xam ne am nañ ci juróom jam-jam yu bëri ndax Sénégal bi mu demee ci final bi nag képp koo xam ne nii dëgg rek la ñor da ngay nekk ci keppaaram rawatina Afrique gi nga xam ne itam seen bët dafa xonq ci ak njubla nga ak caay-caay ak def lu defuwut Sénégal porté tam drapeau bi xeexal leen xeex bi ci ni ma ko mën a tuddee ndax nag nit ki bu fekkente ne dañu lay teg dafa daganul nga nangu ko nag lu la ci fekk nag wax dëgg yàlla loolu nag da nga ci ay sa yaraanga gi bu ci jéem duut kenn baaraamutu mu duut ko sa bopp am na loo xam ne nag dañu demoon ci am po mi itam am ak lëj googu itam ñu am ak mat gu ñu ko lijjantee foofee ba am ca lañ ca am leneen li ci des a mat gi ñu am itam ba mën a lijjanti leneen itam la ñuy lijjanti leneen rek lii am moom am na ba pare coupe bi moom mi ngi fii Ndakaaru dina wër réew mi te itam wax dëgg yàlla coupe bi moom coupe Sénégal la li ci des nag làmmiñ moom di lekk moroomam te ñorut nag ku nekk def la nga war a def bu ko defee réew mi gën a jëm ca kanam ñun ñi nga xam ne ñoo doon njabootu RTS nag kilifa gi dafa waxoon su mu ñëwee ma ne leen ne lii ñu def nii ci CAN bi xam ngeen ne mosuñu koo def ndax daan nañu dem di couvrir CAN coupe du monde unité légère lañ doon yóbbu bu ko defee itam ak suñu banc de montage ñëw monté envoyé waaye nag nii ko les chaînes sportives internationales di defee am fa suñu quartier général am fa li nga xam ne itam moo doon ni ñu koy amale fii suñu fan zone ak suñu fa xam ne itam moo doon suñuy plateau dédié loolu day wax dëgg yàlla luy doog a am la dañu koy sant nag ñi nga xam ne itam ñoo am xol boobu am yéene jooju waaye fekk fi ay jàmbaar yu ko def nag def ko defen wu rafet ndax tey bu ñu leen joxoon jumtukaay yooyu te jëfewu leen ko lañ ko war a jëfe itam bu boobaa dina am foo xam ne fa la mbir may jooyee waaye ndokk bañ leen ko joxee am yaakaar jooju ci yéen am kóolute googu ci yéen ngeen def liggéey boo xam ne mu mucc abi la bu Sénégal yëpp da rafetlu ndax kat ñoo nekkoon diffuseur exclusive bi bu fekkonte ne dafa ngeen fa yéefi cuune ngeen baal mi ci kàddu gi bu boobaa itam bu ngeen ñëwee fii du ngeen ñu mën a xool ci ay bët waaye tey yéen ñëpp la ñuy félicité yéen ñëpp la ñuy gërëm di leen xamal ne nii rek la incha allah